asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis na démb ñu ngi woon ci gént jàkka bañ waxtaanoon ci lenn ci ay xususiyaatam ak ay jagleem ak am solo gim am solo ci diine mu bokk ci màndarga yi nga xam ne yi ëpp doole la ci diine ndax la ëpp solo ci diine muy julli fa lañ ko gën a taamoo ñu leen waxoon na nag danañ dikkaat ak yéen ci ku ko gént ak xeeti gént ñu wute ni ko nit ñi di génte loolu nag bokk na ci bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni sëy mu gént dugg ci jàkka loolu ñaare dana tekki soxna su baax su muy bëgg a dugg bu dee moom ku góor ki moo koy listixaar bu dee ku jigéen ki dana tekkit ku baax it maanaam góor gu baax gu am diine gu muy dugg moo gént di ko tabax ñoo yam bu fekkoon na koo xam ne day lijjanti dara moo xam lu mel ni kayit ak lu mën a doon wala lu muy wut ci nit rawatina ci kilifa wala ci waaju baax mu gént ñëw ci jàkk ñu tëj bunt ya loolu dana tekki gàllankoor am na daal lu ko gàllankoor ba mënta yegg ci loola kooko gàllankoor la ci la muy lijjanti wala gàllankoor ca ku baax kookee muy sàkku ci moom dara ndax jàkkakat dana tekki kilifa ak diine dana tekkit waaju baax waaju baax nag buñ koy wax nituk yàlla ku gént gis jàkka mu màbbu loolu dana tekki kilifa ak diine guy génn àddina wala kilifa sax kuy génn àddina wala nituk yàlla kuy génn àddina bu may wax nituk yàlla nag kilifa ak diine moom mën nga koo xam ci zahir muy yëngatu ci wàllu diine muy màndargal jàkka wala imaam wala njiit ci lislaam yu mel noonu suñ ne waaju baax nag nit ñi mën nañ ko bañ a xam te lépp sax nit ñi duñ ko xam nituk yàlla ndax nituk yàlla ak nituk diine bokkut loolu moom mbiru biir la yoo xam ne ñaara li ci gën a bari sax nit ñi dañ koy réere lool nag ñaare nit ki taxawaayu jàkka wala taxawaayu juma loolu dana tekki waaju baax kuy faral di gént nag lu baree bare di tabax lu mel ni jàkka loolu benn kuy tudd yàlla lu bari dina koy def bu may wax tudd yàlla nag ku bari li muy jàng alxuraan te di ko sellal wala muy bari di sikar tur yàlla te di ko sellal wala muy bari ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu mel noonu dana tekki ay teraanga yoo xam ne moom ci boppam la muy def ay teraanga yoo xam ne moom ci boppam ma ngi koy defal boppam loolu dana taxawaay di tabax jàkk lu bari bu fekkee na nag ku tawat maanaam ku tëdd feebar moo gént di tabax jàkka loolu dana tekki benn ak defaru dana tekki ak njëggal dana tegtale kërug aljana ku gént di liggéey ci jàkka xam day fobeere xeeti liggéey wuute wala day fëgg tàpp yi wala yu mel noonu loolu mën naa tekki kuy liggéeyal kilifa ak diine wala boog waaju baax wala nituk yàlla lu baax la daal ku gént ku faatu mu dugg ci jàkka loolu dana tekki ak texe ak mucc dana tekki kuy tàbbi ajjana ndax barsax moom rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufari niiraan ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu it bokk na ci li koy màndarga texe bu fekkoon nag koo doon ñaanal la bu xam koo doon defal fidaaw wala koy baral di ko defal ay dok di ko ñaanal jéggal wala koy faral di génne sarax moo xam sa waajur la wala sa maam la wala sa baay la wala sa rakk la lu mën a doon wala sax sa xarit la nga gént gis ko lu mel noonu loolu dana tekki ak texe ak màndarga mu baax ku gént gis jàkk mu poussière maanaam mu fëgg nga koy bari poussière pënd nga koy fëgg loolu dana tekki
koy dimbali ku baax koy dimbali wala kilifa goy taxaw dana koy doon. bu dee kilifa nag koo xam ne dafa tawat nga koy ñaanal moo xam danga ko jox saafara mu sangoo moo xam danga koy ñaanal rek ci sa wàllu kursu ngir mu wér nga gént nag lu mel noonu ba tey di fëgg jàkka poussière ba di dañ loolu dana tekki màndargam wér dana tekki màndargam wér. ku gént sa kër gi nga dëkk mu far doon jàkka soppi ko ci gént gi doon jàkka mbooloo dafa dikk loolu dana tekki ak ubbiku moo xam luñ la jox nga sangoo la wala luñ la jox nga takk la nga gént lu mel noonu loolu day màndargam ak ubbiku daa tekki ak ubbiku moo xam xalwa buñ la defal la buñ la dugal la wala yow si jëm bopp sa nga koy def loolu dana tekki màndargam ijaaba dana tekki ak defaru. ba tey kiy faral di bari muy liggéey turi yàlla yu mel noonu it daan mën na koo gént ñu koy misaal luy ñëw te egg seegut ci moom maanaam day dem ba doon kilifa goo xam ne ñëpp dañuy dëgg man si moom di maanaam day dana doon borom barke. loolu ñaare turu yàlla ku koy liggéey lu bari wala ñu jox la ko nga tàmbali ko rek ñu wan la loolu luy ñëw ëllëg luñ lay tegta la xam ne da nga dem ba doon borom barke nit ñi di ñëw ci yow di sàkku ci yow ay ñaan xeet yu demee noonu. ku gént di julli ci jàkka ju nekk asamaan loolu nag mën naa doon baytul maamur waxoon naa la ne ci émission bi passé néeg la bu mel ni kaaba nga xam ne moo kaaba ga ñoo jàkkaarloo am ay xorom am ay tabax waaye nag tabax yi nekk foofa nag wuute na lool ak tabax yi nga taamoo gis fii ci àddina ndax yooyaay gën a rëy yooyaay gën a rafet yooyaay gën a mucc ayib ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu fay faral di dem ci gént wala ci ilham te loolu am na te tamit taar ba day soppi ko saa yu nekk mooy tax ñaare ñi nga xam ne ña fay dem kii day ñëw nettali la ko nii kii ñëw nettali la ko ne fekk booba soppiku gi muy soppiku ak rëy gi muy rëy ak yow barab ba nga fa dem képp ngay gis léeg-léeg sax ñu bari mën nañ koo jaawaleek aljana ndax taar baag rafetaay baag ndax neexaay ba waaye baytul maamur moo tiim kaaba ga am na ñu yàlla wan ñu fay dem ci ilham nag laa wax waaw maanaa jóge fi jëm asamaan moom kenn la ko borom subhanahu wa taala jaglaloon te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ruuxam ak ci jëmmam keneen ku dul moom su lay yéege ci sa ruux rek lay yéege te loolu ñaare ci ilham lay doon wala yu mel noonu bu dul ilham it sa ruux dong mooy yéeg waaye sa jëmm du yéeg loolu jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam la kon nanga ko xam incha allah bu dee jàkka Makka muy masjidil haram wala jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala baytul aqsa ci suñu jataay yi di ñëw incha allah rawatina ci biir koor gi danañ ci def ay jataay ak yow ci wàllu saahir si ak ay jàngleem ak ci wàllu gént incha allah kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci gént jàkka muy takk-takk yu mat a takk nag te bari na lu muy daje ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu